mane ndeoy alaykati kam mangala yaara njaay duñu wax nag te duñu wax ci li nga xam te ne bii tamit mooy combat bu am solo mais Guédiawaye ren li ma jaaxal amuñu benn combat bu sedd bu ñu fa jógee la 5 mars yéen a ngi jëm ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug. waaw. sama rakk ji ndeysaan. Omar Kane. ah. Omar Kane. ah Omar Kane la tudd. Omar Kane Reug Reug. ah loolu mooy tur dëgg doon ay Papa Kane. man de wax ma la Omar Kane la tudd kon. waaw ah yow xamoo ko man xaw ma ne Omar Kane la tudd. wala day neex kii kon. déedéet man damaa xamuloon Omar Kane la tudd sax. non Omar Kane waaye ndeysaan yaa ko feeñal de. loolu dafa xam nañu ko rek. mais combat bu neex la vraiment combat bu neex la. sama raq nag mu ngi ci baax a baax Sa Thiès. di ko ñaanal yàlla rek yàlla na ko yàlla taxaw. waaw en tout cas mooy li ma ko wax rek li mel ni ci diggante mag ak raq. bu mu mës a baisser les bras. parce que instant bii nii ñun mooy suñu lépp. na ci nekk bu mu bàyyi. na ci nekk bu baax a baax. waaw. mi ngi bëreeg ndaanaan ñu ne Sa Thiès mi ngi soog a am adversaire bi mu dalee bëre ba léegi ku mel ni Reug Reug mi ngi koy soog a am. xanaa Reug Reug amul adversaire kon. est-ce que Reug Reug mës na am adversaire mel ni Sa Thiès. waaw loolu la gars yi wax na. waa léegi voilà te man boo ko waxee loolu d'accord naa ci. ku ci nekk ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk mu ngi soog am adversaire. yaa ngi dégg. Reug musul am adversaire mel ni Sa Thiès. Sa Thiès musul am adversaire mel ni Reug Reug. mais kon am na loo xam ne da ci war. lenn rek te ñu dañ ci tegu ci yoon bi. moom tamit miin na Guédiawaye comme ni fi Boñaay miinee ndax dugg na fi duggaat fi yàlla defal ko fi ndam te nee na bu jógee ci bii ci kaw. gaalam ngeen nekk fee na ko fi jëlee daf may énervé. gaal gi mu ser ci Malibu. am na benn gaal bu mu ser fee heure bu mu rombee Malibu gis ko fa. da nga koy xool kaay jël sa gaal daf may allergie. est-ce que nekkul gaal gi dala cee bëgg a préparé yow. lan. non moom lan mooy bu jógee Sa Thiès. lan yàlla na ko Sa Thiès daan jël bu rëy nga naan bu jógee Sa Thiès. fii la ko ser moom du ko génne Guédiawaye. dina fa génn ba Sa Thiès jàpp ko bu pare. waaw lu leer la gaal bee daf may allergie. na ñëw jël gaalam bee. gaal bee ñaaw na trop. na jël gaalam bee yóbbu ko caara yi teg ko foofu. bàyyi ko foofu noonu voilà. boo ko yóbboo moo xam dafa am dara du ko fa am. mais combat boobu tamit noonu lañ koy waajee tamit combat la ci biir combat yi. waaw combat la ci biir combat yi combat bu neex la de vraiment. combat bu neex la di ñaanal suñu raq ji yàlla jël may ko ci ndam lu rëy. Sa Thiès. yàlla may ko ci ndam lu rëy en tout cas bëgg na ko. waaw léegi Sa Thiès boo ko dee moytuloo ci Reug Reug lan la war a moytu. lan laa ko ci moytuloo man ke li may bañ kay bañ a entraîné. waaw loolu laay bañ moom sama rab yi loolu rek la bañ. waaw bu feñaakee ci entraînement moom dinaa ko mere trop. entraînement yi moom boo jëlee ko mel ni Reug Reug moom. il faut nga tegu ci entraînement yi. du à 100% sax à 1000%. waaw na métti rek. waaw. ñu bëri ñu ne ay combat am da ciy def erreur ba daan wala ba daanu ndax di bëre ndaanaan bu mel ni Reug Reug jarul mu changer stratégie bi mu doon bëree wala. ndax am Sa Thiès ci ay combat am daf ciy def erreur. mais combat bi lépp loo gis dañ ciy waxtaanee. dinañ xool ndax dinañ ci def erreur am déet. yàlla bu mu ci def erreur. yàlla bu mu ci def erreur. yàlla bu mu ci def erreur. erreur kay doy na sëkk. na Sa Thiès daan ko jëlee bu rëy. kon bii di changer stratégie kon su bañ a def erreur. taxaw déglu Reug Reug. déggoo ma la sama biir wax nee naa la. bii nii. dinañ ci wax ak moom. te ñu ngi ñaan yàlla bu mu ci def erreur. dafa war a xeex Reug Reug pour daan ko wala dafa war a ñëw rek bëri moom. loolu ma xaw ma si dara du ma ci wax fii. mais yow xam nga yow lu ci war a def daal. dinañ toog waxtaan ko. xam nga Reug Reug moom il est tellement intelligent. lébu la waaye daa muus. boo nee dañuy préparer xeex da ngay gis mu dem MMA. Dubaay préparé Dubaay lay dem. am na combat MMA sax. jàpp fa gauche droite ba pare. boo nee nañ ko préparer bëri mu delluwaat Dubaay dem ci contact comme loolu da ciy am nag ñun xamuñ ci dara luñ lay préparer ñun daal ñu ngi suñu ruq. waaw. Sa Thiès combat la bu nga xam te ne bii fan la ko mën a war a yóbbu après ci biir la. waaw fu bari dina ko yéegal ci kaw nag. waaw dina ko yéegal ci kaw nag parce que ay magam dinañ ko tàllal loxo. waaw bu ci génne rek ay magam par force. par force laa la wax magam dañ koy tàllal loxo. ku ci bëggul bëreeg moom dafa fekk nga tapet ko. waaw. combat bi lan moo koy jeexal staff entourage wala entraînement bu doy wala gàllaaj. lépp. staff
bu ci bokkee doo nelaw mystique bi boo ko lâché Reug Reug da ko bëgg xool ko keroog mu indi ay béjjinu nagam samp indi ay béjjin samp mel ni kuy tuur nag doo comprendre dara booy bi ci boppam moo bëgg mystique léegi nag comme dafa bëgg mystique na ko Sa Thiès préparé mystique bi teg gisoo ko buy tëb bi dal bagage yi moo koy yëngal noonu moo tax muy rëbb nee na pare na si tous les plans. waaw bu ko neexoon sa suba sax mu nekk combat. waaw mais c'est normal parce que boo jógee ci compétition MMA boo ñëwee da nga naan pare na loolu rek la mu ngi mel ni nga jógee ci compétition làmb rek buñ la waxaatee beneen combat da nga naan pare na nañ na ko dal loolu rek la waaw mais daal Sa Thiès daal mu ngi ci ruqam ñun ñu ngi ne patt noppi moom na kon ne MMA bi rek après bu paree muy kii nu mu tudd sax teg fa sa baaraam garaaw. doo ko eggale may ma ko. non après bu paree moom MMA bi kañ la mu bosam. waaw xam naa bientôt la sori amaana benn. après bu jeexee day ñëwaat Dakar. waaw ñëwaat. non na delluwaat Dubaï ci soxna si. loolu fooy yóbbu tamit nag loolu fooy yóbbu. waaw noonu la boo paree làmb kay da ngay delluwaat Dubaï. def na Siteu. waaw def ni Siteu moom bosam moom dafa jël vol dem États-Unis waaw mais moom day delluwaat Dubaï. Dubaï. gën leen arrangé. yaa xayta ndabar dara Dubaï. mi ngi noonu Papis kontaan naa ci yow. non bëgg naa ci waaw vraiment di nuyu seen site bu baax a baax di nuyu sama xarit Dembale mu nekk nit ku baax yow tamit vraiment. macha allah mention spéciale. di nuyu suñu caméraman bi. Bas. mu nekk nit ku cool. waaw nit ku baax la nit moom bu waxee rek ñun defuñu. nit bu waxee rek nga xam kii. fan la xol bi toll. yal na ko yàlla defal jàmm. di ñaanal sama rakk Macca. kooku moom sama doom la sama xarit la. maa ngi ñaanal sama rakk Macca da nga may déglu. sama rakk Macca. Père Kéré dama koy baab ci suuf. moom sama waay la. yaa ngi dégg. Macca Pereira maa ngi koy ñaanal yàlla ci li mu jëm yàlla may ko ci ndam. Mañi Kéré lay bëre. waaw doomu Boy Kéré. Père Kéré ñun suñu père la. père moom boo ko jëndalee ay fruits rek. tegal ko fay xaal jëndal ko ay dibi. tey day dal jàmm du ñëw làmb ji xam naa ko. da nga koy tegal ay fruits fii ay pomme ki banana yooyu noonu tegal ko dibi. comme Père Tapha Gueye xam nga dañoo bëgg même Père Tapha Gueye dafa bëgg dibi. waaw moom boo. non Père Tapha Gueye boo tegee dibi day jigi ak réew bu ndaw Père Tapha Gueye maa ngi lay ziar di sama rakk yi am na ñu def foofu noonu caat bu wàllu am na combat foofu noonu kii taxaw na. Joni tamit am na combat xam nga. waaw Joni borom fecc yi majj maa ngi koy félicité sama rakk ju baax ji xam nga la sama géwél bi tamit mu ngi foofu noonu su ma nee sama géwél moom xam naa ba pare soose la tamit ba pare mu rax géwél quoi man booy boobu jaaxal na ma bàyyi ma njaay yow laay waxal géwél nga soose nga déggal daaj nag ñëwal ci soose yi voilà waaw béggee ñëpp béggee waa kër Waalo tam na du ma la jox li nga xam te ne bii Casamance si moo la ko jox gis nga nag loo bëgg la nag gis nga nag xam nga la mooy problème bi man lii moo tax ma bëgg la waaw da ngay xool lu sedd sama xol nga ma koy jox tegaatal ndox bi fii delluwaatal ndox bi waaw voilà loolu du pour man la yëpp pour man la léegi nag comme ndox bi yow da nga xam sama bëgg-bëgg nga ma koy defal waa au Casace vraiment man moom dama kontaan ci yéen parce que lii dafa nekk li nga xamante ne doomu aadama boo koy jox dara muy dugg ci biiram dafa war a set sell nga xam ne kii lii di dugg ci biiram lu set la wax ma yeneen ndox yi baaxul de mais man au Casace laa wax Casamance rek mooy dem sama biir bi dem sama biiru njaboot di nuyu wàll tamit waa Casace parce que ñu naa fekk avant may commencé sax daj nga commencé di naan waaw parce que tey gis nga ndox mi nekk na ndox bu ma estimé ndox bu ma bëgg benn da nga ne Casamance ñun waa Casamance lañ te mu nekk ndox bu set bu sell da ngay xool ni sax da ngay séen sa baaraam yi ci ginnaaw nga xam ndax set gi mu set kon donc man lépp lu may def rek muy entraînement lépp ci lépp lu may yëngatu ndox mu ngi sama loxo gisoo dafa yegg si rek ma téye ci benn goutte bi doon commencé di naan parce que gëmeewuma ko waaw en tout cas bu tiimee ndox bi nii di ko naan la boobu mu nekk ci biir entraînement am di ko naan am na lu muy yëg lu bokkut ak li mu daan yëg waaw
sportif dëgg booy naan na nga naan li nga xamante ne bu duggee sa biir. yaa ngi dégg na nekk loo xamante ne lu set mooy dugg sa biir. te ndox Casamance moom beneen affaire la. waaw macha allah di wax sama mbokk mbër yi nañ ko essayé ñam ñu xool. waaw képp kuy bëggee Lac de Guiers 2 na essayé ndox Casamance. du ma waxantu nag. ndox bi macha allah. lu leer laa la wax. ndewoy say maane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay